alhamdulilah alhamdulilah. ki nga xam ne moo di xadimu hadratul ibrahimiya Cheikh Alioune Cissé. naka la àndee woon ak Baye. ak fan la soso àndi fan la soso. yàgg na mooy ba maam Alaaji demee jaale ji maam Alsaan waaw Baye signal yu taalibe bu mag ñu ngi ko jox xaalis signal yu muy ni ko signal yu bàyyi ko yar waaye xam nga magante wuñ lu may juróom benn at signal yu cuubeel ak bàyyi la c'est-à-dire que moom ku chance bi mu am moom ñu bëri amuñ ko te itam daanaka musul fanaan fu bàyyi xamul daal fu mu tukkee bu ñëwee am na xam-xam lool am na rafet na loxo lool ci mbind mais dafa yem ci loxo bàyyi musul merloo bàyyi si puis kooku bëriwul nee na itam benn yoon la musa mooy ndigali bàyyi digal ko mu bañ benn yoon la ko musa def mais bi ko bàyyi ne del dépensé ci suma xaalis pour sa kër ni ngay defee pour suma kër ndax ci liggéey nga nekk mu ne ko loolu moom def ko moom musu lekk dër mu bàyyi su ko bàyyi bindee xalifa tumburankewu déedéet te am na ñu xamoon ne signal yi dina nekk xalifa bàyyi ba wax ko déet neexutu la parce que ma suma papa moo ne ma bàyyi ko ne Mahmoud soo bëggee maa dégg dëgg-dëgg su may wax ak mbooloo mi jéem a dégg li may wax jéem a dégg li ma waxut te wax naa ko mu ne nag ci li mu waxut ci laa xamee ne suñu yàlla yi mooy nekk xalifa ba xam loolu kenn xamul noo koy tuddee moom itam alhamdulilah alhamdulilah